man bawuma dara macha allah bawuma dara ma dara obligé papa seen ma ma yaay ci ay ruga waaye yooyu yaay dab ñoom dara bu ñaareel waaw baax nga am nga jom am nga fulla am nga fayda xam nga sa bopp tubarkalla yaa may baatireel nii jël leen lii walaay walaay La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. Bonjour amis internet de la banlieue actu, la scène des surprises et des grands événements. Ñi nga am content ak mbégte bu baax a baax tey 8 mars 2024 tey ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy marché Tëngéej seet si jàmbaar joo xamante ni lingeer la faris la garmi la ku bëgg njabootam la ku bëgg ay waajuram la ku nangoo liggéey la ku bëgg lu baax la du ma leen wax turam dañu ànd rek dugg ci marché bi wër ko ba gis ko jàkkaarloo ak moom waxtaan ak moom ñu xool ba xam ku jara sargal la ñu xool ba xam détermination bi ñu gis si moom xool ba xam fulla ak fayda bi ñu gis si moom xool ba xam ak jom ji ñu gis si moom tey nan la koy dundee ci biir marché bi nga xamante ni fi mooy marché Tëngéej bu bàyyi ay doomam bàyyi yaayam bàyyi ay mbokkam ñëw daan ci dooleem daa mel ni ki may seeta ngi nii waax sil Amet jàmbaar jaa ngi nii maa ngi lay ziar tur bi naka la Sofia Mbaye. Sofia fii ñu la fekk mooy fan. fii ma marché waaw. ñaata at nga fi def. non de 7 à 8 ans. 7 à 8 ans. loolu bari na de. trop. macha allah. mais yaa ngi ciy gis sa bopp. waaw sant yàlla bëri. tey ñu ànd ak yow. nga waaj jóge sa kër ñu wàcc ci marché bi. d'habitude boo xëy see si marché bi lan ngay njëkk a def. mooy dem di président base militant marché bi dem doxee. daal di gis tamit sant yàlla. day gis mais waaw mais dafay gis doo am ko la ko jàppale. mais sant yàlla yaa ma tàgg. mais ndax nga am ko la ko jàppale. non dama mën a am mais ba doxul neex neexul. ñëpp dul dis du jafe si yow. waaw non jafewul. lu dul tabax joxe jafewul jom ji la. waaw bëm bi bëri. dudd bee rëy. dudd bee rëy. jaasi bi. ñu gis la nga dugg si benn place. waaw mu am ay katool ak ay nangam. ñu gis nga génn fa ay bagages. waaw place boobu loo fay def. waaw bagage yi pourtant baax ma tee. foofu ngay déposé. waaw ma tee waay ni nga xëyee foofu nga jaar. di temps baax dem di jéey ba waaye am nga xam. dégg naa ci marché bi ku bëgg ndekki nga. ban heure ngeen ndekki. waaw loolu nit bu am tàttan. am kàttan. waaw ma wax mais bu bambaf ma wax. macha allah mais sa nekkin ci marché bi noo koy dundee. waaw neex na neexul mais doo am neexul. waaw daa tëddute. waaw daa mut na. mais sant yàlla. baax a baax. noo dundee ak client yi. client yi waaw nit ñi ñu benn nii baax pourtant mais alhamdulilah sant yàlla. yaa ngi si génn daal. waaw maa ngi si génn waaw. franchement suñu jigéen bu baax la daal depuis que ñu xamante ba léegi daal yaakaar naa ne wax fa dëgg yàlla masuñoo gis ci moom lu ñaaw moom pratiquement moo ñuy ravitaillé ay parfum ay diw ainsi de suite di jàmbaar nag parce que vie sa situation teewul mënoon naa def ji leneen mais dafa ne kat damay fëskee ne jóg daan sama doole waaw si daan doole boobu nag ñu xam ne kat handicapé moteur la moo tax ñun ñu sawar a ñëw jënd si moom parce que tey mënoon naa dem ne damay yelwaani ji mais defu ko wala may defi ji leneen mais defu ko dafa toog dëggal boppam ne tey jii dama war a rayante pour man mii ma dimbali sama njaboot toujours loolu la may wax sama njaboot moo tax may liggéey kon kooku nag dañ ko war a jàppale très sincèrement Sophie moom zéro faute franchement zéro faute daal. jafe-jafe mbiru baax sama bopp parce que bi am na ci ak dox bi ci ma ñëw waaw loolu laa jafe-jafe ma sonn na am sama bopp
jaay ay saabu daal. bëgg kanting wala place booy loué. mais ma saabu. am nga xaalis doo tere loué kanting bi. ah sant yàlla loolu si mu wéy. sant yàlla man sant yàlla baax a baax. vraiment. lan moo la gën a neex ci marché bi. man nit ñi la macha allah nit ñi ma bëgg ma yow maa ngi dañoo ma ñu mën fa yam mais macha allah nit ñi ma baax tey boo nekkee jigéen nekk waajur ñu ñëw tànn la ci marché bi sargal la ñoo dundee sargal. waaw sant yàlla bëri parce que jigéen ñi bëri nañu fi te nii baax ñi am doom ñu am nii baax mais yow mi tax ma sant yàlla. ma ko xamee léegi war na am léegi ay 5 ans te li ma ko xamee mooy si daan dooleem rek laa ko xamoo fa dëgg yàlla. lépp loo xamante ni si lu jigéen di jëfandikoo ak xale daf ma koy jox loolu daal laa ko xamal kuy daan dooleem la daal te ku jàmbaale te ku masañoon nag ngeen jàppale ko parce que genre mel ni ku ñu jar a jàppale la ñu parce que mënoon naa def ko ay moroomam di tàllal loxo mais moom du ko def. daan dooleem rek moom daal si laa ko xamee daal parce que moom di wax ak yow nii xam nga borom kër laa yor naa jabar yori doom mais lépp lu ma soxla rek sama koy indil ma koy bëccëg. sant yàlla bëri ah maa ngi dem di leen sant mais à part mu dem fi awagu dem sama yaay dem sama papa ba tax loolu mooy yow miti bi affaire bi foo te moo yaay di miti mais heureusement papa na ma kii miti na ma yàppe miti na ma waaw pour ay sant ba pare ma sant ma sant baax loolu ma nu ma pay waaw man moom taxawaayam ci marché bi vraiment rafet na trop ndax parce que man maa bëgg doomam maa nopp doomam te vraiment moom dafa li tax ma taamu ko moom dafa nangoo liggéey te tamit nit ku baax la dafa bëgg lu baax ndax parce que moom mënoon naa yor kiiwam di taalal loxo di sàkku ndimbal waaye defu ko day ñëw yor ay parfum ñëw di ñu ko jox di yor ay saabam di ñu jox di yor ay darabam ak loo bëgg rek mu indi ko jox la te ay moromam ñu mel ni moom ñoo xamante ni si dara dalu leen dañuy nekk di sàkku ndimbal di def leneen ak lu ko neex mais moom dafa takk ndiggam moom ñëw di liggéey di ñu jox man ba ñaaka ba su ma yorul sax du ma nangoo jël si moom ndax dama ko naan du ma la neenal ndaxte jàmbaar rek moo dugal si lii waaye xam naa du lekkul loo xam ne looy mën la wax dëgg yàlla vraiment man neex gi ma neex moo tax man ma ñëw ni ko man maay sa goro man maa nab sa doom man tita yow papa sama doom ñu jàng waaw ma papa ñu jàng ma papa sama bopp ñu jiyee ban heure ngay wàccee si marché bi. waaw ça dépend ñëw 2 heures ma moo 7 heures ba 2 heures de waaw man temps jafe ak yor xale yi. waaw defe na ma jàppan dëgg yàlla mais sant yàlla bëri waaw à part marché bi mën nañu jàpp ne yaa si biir jéeg la bu nekk si garab yor doom yor yaayam. waaw famille macha allah. moo tax man naw ko si vraiment dama koy encouragé na góorgóorlu te xam fi muy teg tànkam te xam ne njaboot moo ko tax a jóg ñun tamit njaboot moo ñu tax a jóg. li ma koy sargale moom comme dama koy def ni sama doom rek li may digal sama doom loolu laa koy digal na gën a góorgóorlu mu xam ne yàlla ñëpp la fi nekkal yàlla ñëpp la fi nekkal na gën a góorgóorlu rek gën a takk ndiggam gën a góorgóorlu gën a liggéey. mu ànd ak yow ñu dem kër. waaw dama neex toog si sama yaay si sama papa. gis ngeen ni jàmbaar la yaakaar naa jar na sargal parce que gis nañ ni depuis 7 heures du matin mi ngi ci biir marché bi fi lay nekk des fois ba 14 heures 15 heures lépp rek ngir bëgg lu baax sàmm njabootam mais sàmm dignité am ak personnalité am du ñu def lu ànd ak moom rek doxantu ndànk dem ba Bargny yaakaar naa Bargny la fan la si Bargny. acca dem seeti njabootam xool ko ci biir këram yaa Sophie nan la nekkee ak ñoom. Sophia mooy sama taaw di doom ju baax ju ma bëgg ju ma yërëm joo xam ne lu mu yëkkati dafa ne maa ci jekk Sophie nag borom jom la jaaykatu dóorkatu waar la tubaarkàlla macha allah jombu la jaay dara jombu koo jaay lu mu yëkkati defan day jaay te bu jaayee la ci ëpp man mi yaayam maa koy lekk. ku bëgg njaboot nag ku bëgg njaboot lu mu am ay doomam lu mu yëkkati ay doomam day jënd ba ñëw ci man ma ne ko arrêteel lii ngay def du nii defa nga ne yow loo yëkkati sa doom yi day jaay événement bu jotee dina leen jëndal lu mat juróom-benn mbubb kenn ku ci nekk dina ñaw dina xotti dina jënd prêt-à-porter lu ne dina ko def
sonn nag ci doom bëgg doom lool xaaru ci kenn ci ay doomam am nañu complicité maa ngi moom am nañu infection am nañu complicité parce que man rek la xamul keneen ci sama place lay toog ci man lay toog su ma nekkee sama néeg ñoom ñëpp ñu nga sama néeg su ma génnee ñëw ci salle bi ñoom ñëpp ñu ngi ci salle bi man nag damaa xiirtal doom ci sama bopp man samay doom ñooy sama xarit ñooy sama àndandoo dinañ fecc dinañ kaf dinañ ree lépp la ñuy def maa ngi ñoom tarkalla tubarkalla macha allah 8 mars bii moom ñu sagal ko moom mën naa nekk wallahi la azim diñ na am na personnalité bëgg na boppam bëgg na njabootam bëgg na ay waa këram ñun moom tubarkalla macha allah li ma la wax rek moo ci nekk man samay doom dama leen a xiirtal ci sama bopp waaye moom dafa bari jomam dafa bari lool foog na ne àddina bépp lu mu doon moo koy defal boppam foog na ni lu am moom moo war a taxaw moo war a defal boppam bi muy jënd xaru tabaski dafa ñëw ni ma yaay man bu déwénee damay tabaski man ko ay Sophie del def lu def lu foo jële xaru tabaski wallahi la azim avant tabaski jënd na xaram ba yeew tabaski gii jënd na xaram bu yàgg ba yeew xaarul kenn ci leen nit ku bari jom la nit ku baax la nit ku am ak ñëpp jàmm ñu koy seetaan xanaa ñu def ni moom rek parce que jamono jom la jamono la joo xam ni nit ku nekk dangaa war a am jom ci sa bopp dóor waar du góor du jigéen ñëpp la war amul man jigéen laa mënumaa dóor waar wala man laago naa warumaa dóor waar wala man am naa nu ma mel warumaa dóor waar déedéet dóor waar jombul kenn ñëpp a war a liggéey daan sa doole def ci sa bopp loolu mooy personnalité jigéen bu la xoolal te noonu la ko ay rakkam sonale wallaay lu mu teg xale yi jël bu jëndee perruque xale yi sol bu jëndee léegi yére bu bees léegi xale yi jël sol bu jëndee saak xale yi sol bu ñëwee ni ma waaye yaay man lu ma teg xale yi jël ko man ko yaay mag te yaay taaw mu xam ko nag jël léppam bàyyi ak ay rakkam ñooy sol ñooy summi néegam dañuy dugg def lu leen neex dara du wax yow tubarkalla mbay mi saa liggéey yow dundal 5 ans sans ordonnance yow 8 mars bii yàlla na nga ko feete ay ati at yàlla may la jëkkëru mbër ju dul bëri ci barke yonent bi ku la àttan ku la yërëm ci barke Nabi Mustafa uufal la sa njaboot mbay mi sa liggéey ma ca ndaare ma jooja ma tarbaan xaytalaam sa ajjeri tanoor mbaay sa maam rek la nu jam jaawaleeg buur bu naan njaay nu me njaay keroog gàlle asanay sa maam kooku Balla Faale la ñuy wooyee baayam waaye Babacar sa baay kooku Balla loolu Asan la ñuy wooyee baayam asanay sa baay duudu la ñuy wooyee baayam duudu asanay baayam Babacar la ñuy wooyee sa baay duudu la ñuy wooyee baayam borom titre foncier yi kookoo dee may ay sët kër may ñëpp kër tubarkalla macha allah waaye nag ara may sa yaay mbay ma caaka Fatim Ngoone tukulóor kura njéeme borom jigéen ñi njooguma ca kër mëndume ma sago lay tigéej njoogoo njéembeeg mbay ma sago sama taaw bu baax bi ci man bëgg ma yërëm ma xam maay kan yow 8 mars bii bala ñu koo feetewaat déwén yal na la yàlla may jëkkër ci barka yonent bi baax nga am nga jom am nga fulla am nga fayda xam nga sa bopp tubarkalla yaa may baatireel nii jël leen lii walaay
atuma defo te tam dom ku po te tin defo pam do den ta ene mi do pam du be mat ai no ta do be pete mo tem be mata ne mata ya no mi nyame ya mi pam mata amin ya ba mi pa mata pam bat mo ya dai no mi defo am no ma mi wa hat mi move ni te ma mai ga tu potama no ma mi to mai duno be no ya ba ya no bi na ya ba mu adi sama yin ci yow kooku mooy papa ci kër gi dund mi ci yaasaay sëri mi ci mbiri maam ko maa ngi ci nakal gi ci xasana kurama ñëw nga ko dugóor kooku daf maa uufal téyal ma tëniiral ma ndax doom joo jur ak joo jurul dafa metti waaye doo ko xàmmee Pape Ndione doo xàmmee doom ju mu jur ak ju mu jurul au contraire sa xale yi mu jurul la gën a fonk bëgg leen tëniir leen uuf leen te loolu mën la dimbali ndax nit bu dee sëy yor beneen njaboot goo xam ni jurul leen ki ngay sëyal bu yaatuwul rek doo fi mën a toog te dama bëgg doom bu xoolee woon neneen samay doom wala mu jàppaleen neneen kon jóge naa fi yàgg na amul sax ma dem te ñëw ndax man samay doom ma gën a lu ma mën a am ma koy ñaanal fan wu gudd bu ànd ak wér di ko ñaanal sama njaboot gi yàlla nañ dund ba koy teral ci barke yonent bi fonk yaayam ak waa koñ bi koo wax mu ne Sophie lu mu dégg ci koñ bi moo fay jëkk moo fay mujje Sophie amul xàjj ak seen ci kenn surtout man mii di wax ak yow Sophie daf ma jàpp ba xaw ma nu ma koy def te loolu lépp mënoon na ko ci bañ a fekk événement bi passé nii brodé la daggal sama doom te bokkul ak yi mu may jox te man maa war a yëkkati di ko jox barke Sëriñ Babacar Si Sophie xaarul sama dara bu ma waxee mu ne ma géeje ñoo bokk lépp ma koy ñaanal yàlla Sophie yal na yàlla defal ko jàmm. sargale nii ku am jom la ku am fulla ku respecte nit ndax moom mii bu fa dafa ñëw fii moom wax yaayam yàlla boole ko ak ñun boole ko ak ñëpp nag koñ bi ñëpp lii bu ko yëgle woon fii day fees del waaye yëgalu ko kenn waxu ko kenn man jour bi mu ñëwee di ma ko wax barke démb rek la moom mii yàlla daf ko boole ak man mais dafa nekk complice à sama doom te kii dafa neex a bëgg xam nga lan moo jafee dëggu te Sophie dafa dëggu man koñ bii fi laa dëkk waaye Sophia mii dinaa waxtaan ak moom loo xamante ne duma dox ba dégg ko parce que ñun ñëpp ñoo miinante fii si koñ bi Sophia nekk nit ku am jom ku nungoo daan dooleem koo xamante ne bëggul kenn am lu ko naxari bëggu ko ndax moom mii ngay gis nii nu mu toll nii noonu la toll yàlla nag mooy teg nit nattu te bu la ko tegee boo ko gëmee rek danga koy sante yàlla. man nag des fois day ñëw si man sax naa ma njoo jogal nga jéem a def dara ngay jaay wala affaire yooyu ma ne ko ah man de jaay moom man mënuma ko daal mais nag daf may tax ma am jom parce que moom mi tey jii xool si moom roykaay la parce que day dóor waar dafa am jom loolu moo ma gën a neex si moom parce que dafa am jom bëgg nit waaw am fulla si boppam. Sophia nag suñu mag la moom xaarul kenn ci lenn waaw xaarul kenn ci lenn moom boppam njabootam 5 waaw li ko fànk yaasali waxee léegi rek jaay na ba jaay socc ngir lan am jom boo waxee mën la man liggéey daal moom 5 daal la xam daal kon dañ koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla taxaw yàlla jàppale ko ba li muy sonn ci njabootam yàlla bu ñu séddale dara si ginnaawam ci barke yonent bi. dañuy ñaanal tamit suñu yaay mbay ma caaka Fatim Ngoone Tukulóor Kuréen jéeme borom jigéen ñi njóogoob jéeme ak may ma sago lay ci géej ndax nag yaay yaa jàppale yaa taxaw tey boo takkul or defoo jamaa solo mbubb mu rafet
wallahi dooma la ko xañ waaw yaay ju baax nga yaayu référence nga gis nga ni ñuy sagalee Sofia mi ñun noonu lañ la war a sagale waaw dañ lay ñaanal yal na la yàlla defal jàmm yàlla may la gudd fan yaa boo yàlla bu ñu séddale dara sa ginnaaw awaatam bi mu ma pay yaa na sama taw góor bi papa ba sama ma pay sa leen mama am sama taw ma La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.